baru tidur bayi ni boy mo nak lay wul barki alam tarap lu boy day nek ci bir size bi hmm nek mo koy non mo ngi jema don kep dama ko jema ya ko nan ko tanti waccu bu nagal lol Senegal légi ni beuk vraiment li ku yabu nak jeunesse ñi xam ñone ci koñ yu jëreli seen bop quoi li bëgg appuy loxo vraiment ñi ñu wara ka ñi wara arsim te luñu jamono ji